histoire time nag day ñëw ci ñaari compétiteur ñaar ñu doon jongante ci ku dàq gor garab sa morom ginnaaw ba nga xam ne am na benn tournoi bu yaatu bu ñu organisé woon nga xam ni ay téeméeri nit ñoo ci bokkoon ñuy jongante di jongante ba mu des ñaar ñi nga xam ni ñoo dem final muy Jean ak John bi mu si desee ñoom ñaar nag ci final bi ñu yóbbu leen ci benn forêt bu mag forêt bi fees dell ak ay garab ñu xaaj forêt bi ci digg bi kenn ku nekk ñu ne la benn partie bi ngay gor compétition bi ñu war a def nag muy final bi ñoo ngi war a commencer gor 8 heures pile ñoo ngi war a arrêter gor bi 4 heures pile te règlement bi pause amu ci noppali ko amu ci ku bëgg a pause yaay pause sa bopp ku bëgg a noppali yaay nopp sa waaye 8 heures pile la ba 4 heures pile léegi ñu commencé ñoom ñaan ñëpp di gor kenn ku nekk concentré ci sa gor bi 9 heures moins 10 jotee Jean jékki-jékki dégg John goratul mu ne tekk déggatul John gor mu continué moom di gaawante di gor ba 9 heures pile jot mu déggaat John commencé waat di gor moom tam mu continué di gor ba léegi moom pausul ñu jàppoo ko noonu di gor bi ñu demee ba 10 heures moins 10 jot John tamit arrêté waat Jean dégg John arrêté waat goratul moom mu continué rek moom noppalikul ñu jàppoo ko noonu bi mu demee ba li nga xam ne mooy 10 heures pile jot na kii nga xam ne mooy John daal di commencé waat di gor moom it mu àndandoo waat ak moom di gor noppalikuwul bi ñu demee ba nga xam ne 11 heures moins 10 jot na John daal di arrêté waat maanaam waxtu wu ne dina ci arrêté fukki minutes yoo xam ne moom da koy noppalu Jean nag moom arrêté wul moom dafa continuer di gor rek moom bi mu commencé ba léegi arrêté wul biñ ko jàppewee ko noonu ba jant bi di xaw a wàcc tuuti 4 heures di xaw a jot naaj bi tàngaay bi di wàññeeku léegi nag Jean daal di jàpp ni moom daanaka gañe na ba pare parce que waa ji lim noppaliku dafa bëri te moom boobu léegi mi ngi enchaîné di ko noppalikuwul mu commencé kontaan commencé xalaat nag coupe bi nga xam ne moo war a tege ci ay loxoom bi 4 heures pile jotee ñu daal di siffler ñu daal di arrêté gor bi waaye nag mu am surprise bu mag bu ko dal muy bi ñu compté ku nekk ñaata garab la gor kii nga xam ne mooy John moo ëppale Jean lu mu gor moom mi doon def 1 heure de temps bu ne mu noppaliku si 10 minutes mu ëpp garab yi mu gor Jean bi nga xamante ni dafa continuer 8 heures pile ba 4 heures pile arrêté wul moom lañ gañe loolu nag ub bopp bi mënu ko comprendre biñ defee cérémonie bi daal di jox kii nga xam ne mooy John coupe bi mu daal di jubilé ba feet gi jàll mu ñëw ba ci John mu ne ko John man li xew ba léegi man dafa ëpp sama bopp yow da nga doon def waxtu bu ne fu moins 10 jotee nga arrêté noppaliku ba pile jot nga reprendre ce qui fait que heure bu ne arrêté nga ci 10 minutes te man arrêté wu ma benn yoon nga ëpp ma garab yoo gor loolu nu mu mënee nekk John daan ne ko loolu koy yomb na man dama doon def waxtu bu ne ma arrêté ci 10 minutes doon daasaat sama sémmiñ waxtu bu ne dama si doon arrêté 10 minutes doon daasaat sama sémmiñ waxtu bu ne dama si doon arrêté 10 minutes doon daasaat sama sémmiñ mu ne ko daas ba ma doon daas sama sémmiñ mooy tax après bu ma songaatee garab yi may daaneel day gën a yomb parce que bu ma goree lu yàgg damay gis ni sémmiñ bi dafay xaw a dee su ma ko daasaatee su ma commencé waatee day beesaat tàq day gën a gaaw mu ne ko loolu dong la te yow doonoo ko def ce qui fait que yow bi nga goree lu yàgg sa sémmiñ ñawatul mais da ngaa continué di gor bu ko defee bala ngay daaneel garab yi day yéex man nag 10 minutes yooyu ma doon pause en même temps dama si doon noppali ko waale mais dama ko doon utiliser pour daas sama sémmiñ pour après su ma reprendre garab yi may gor day gën a gaaw looloo tax mëpp la garab yi ma gor léegi nag loolu man li ma ci jàngi mooy kenn ku nekk ak lépp loo xam ni moom ngay liggéey ak domaine boo mënti yëngu léegi-léegi war ngay arrêté di daas sa sémmiñ daas sa sémmiñ mooy lan
foo toll da ngay dëppale sa xam-xam ak jamono di dëppale sa ay outils yi ngay utiliser di liggéey ak jamono mooy tax jamono li mu laaj du la raw kon kenn ku nekk del das sa sémmiñ ngir garab yi ngay dagg di gën a gaaw histoire tey bi ci loolu lañ ñëwoon tey muy histoire tey bi yaakaar nañ kenn ku nekk dina am loo ci jànge ci loolu nga xam ni moom la John wax Jean muy waxtu bu ne doon na ci arrêté 10 minutes di daasaat sémmiñam pour di gën a gaaw te Jean doonu ko def kon ñu ngi leen sant di leen gërëm ci déglu bi ngeen doon déglu di la wax rek su fekkee abonné ko ci canal nga abonné su dee jàpp nga ni histoire yu am na solo am na lu ci nit mën a jànge nga partagé ko